ñu fi teew di leen aussi remercier pour taxawaay bu rafet bi ngeen am pour Sénégal gën a jëm kanam. Ñu ngi leen di wax ne dañoo oote tey pour wax le procureur Serigne Bassirou Gueye di ko fàttali ne ko dafa am mbir mu fi amoon xale bu jigéen bu tudd Aji Sarr accusé woon député bii tudd Ousmane Sonko ne da ko doon sàq pour tëddee ko teg si ne bis bu ko waxee mën naa jël bakkanam. Ñu gis ne malgré accusation yu doywaar yooyu yu grave yooyu dafa mel ni dafa yokk ci xarmi karaw ndax dafa mujj oote boo xam ne day méngoo ak bëgg a taal réew indi fitna si réew. Dafa woo xale yi ne leen génn leen xeex leen rayante leen mbir mi bakkan la laaj amul loi amul droit ba li ciy xew yépp xew ci. ñu gis ne bi mu demee ba toog ak juge bi dañu ko placé sous contrôle judiciaire loolu bañ a méngoo ak loi bi nga xamante ne dañ koo voté assemblée nationale le 5 janvier 2020 ndax déli bi nu ko doon toppee muy déli viol dañoo criminaliser déli boobu. bu ñu gisee li ci topp encore di nuroog aussi un déli criminaliser muy oote boobu mu oote ñu gis ne dañu koo waroon def mandat de dépôt lañ ko waroon yóbbu ñu yóbbu ko placé ko sous contrôle judiciaire ñuy wax procureur ne boobu décision ñun ànduñu si ndax méngoowul ak dëgg méngoowul ak yoon. ñu koy laaj nu mu gën a gaawee mu jéem a rétablir l'ordre mooy ñu jàpp Ousmane Sonko arrêté ko atté ko tëj ko bu defee ñu bu deful ñu bàyyi ko mu ñibbi këram ndax loolu la ñuy xaar ci réew mi mooy justice pour ñëpp. ginnaaw bi nga xamante ne loolu yëpp xew na si gis nañ ñu taal ay gendarmerie taal ay mairie taal ay conseil département taal ay autopolice yàq ay yëfu jàmbur ay bakkan sax rot nañ ci. loolu nag mënuñoo toog ba heure bii ñuy wax ñi ñu jàpp ne ñoom ñooy responsable yi ba heure bii ñu nekk ci biti moo tax ñuy oo yoon di ko jaarale ci procureur Serigne Bassirou Gueye pour nu mu gën a gaawee mu arrêté Ousmane Sonko ñu def enquête judiciaire bu ñu paree ñu def procès bu defee ñu jàpp ko bu deful ñu bàyyi ko. leneen li ci topp mooy dañu koo gis mu woo xale ne leen génn leen jaay seen bakkan pour protéger sama bakkan man loolu nag di firndeel rek ne bon bi Ousmane Sonko bon yees gi mu yees ak ñàkk yërmande gi mu ñàkk yërmande foo ko natt rek weesu na ko ndax.